bismillahi irrahmani irrahim waaleykum salaam wa rahmatullah jërëjëf mbokk mu baax moomu di laaj naka lay ñaanale yaari waajuram yoo xam ne dañoo jiitu ji ñu far ci profitoo rek mbokk mi leeral la genn ñaan goo xam ne wax nañ ne dañ koo jële ci sëriñ bu mag bi mu dénkoon ko kenn ci njabootam di soxna Faati Ja ñaan gu am solo la goo xam ne moo xam kenn ci sa ñaari waajur moo jiitu ji faatu wala ñoom ñaar ñëpp ñoo faatu wala sax ñoom ñaar ñëpp ñu ngi dund ñaan gi moom bu ñuy dund ak bu ñuy faatu yépp baax na. wax nañ ne ci sëñ bi ci ak mujjam bokk na ci lim doon dénk soxna Faati Ja mooy wax ko ne ko àqi ñaari waajur day dafa diis lool ci doom dafa diis lool ba daanaka sax mënee su ko matal waaye jox ko ak ñaan goo xam ne nee na ko ñaan gii de boo koy def sa ñaari waajur danga wàccoog ñoom boo leen ameloon ak jàppal ne matal nga ko jàppal ne lu mboolem loo siqoon ak ñoom wala loo leen waroon defal nga leen ko moo xam dañuy dund moo xam dañoo faatu ne ko da ngay def saa yoo jullee ba sëlmal nga def ay ñaan beral ko sa ñaari waajur ne ko ni nga koy defee nag mooy da ngay jàng fatihatul kitab mooy bismillahi rahmaani rahim alhamdulillahi rabbil alamin ba saar yu jeex benn yoon nga def qul huwa allahu ahad muy suratul ixlaas ñetti yoon nga def qul a'uuzu bi rabbil falaqi benn qul a'uuzu bi rabbin naasi benn ayatul kursi yu benn tëje ko salaatu ala nabi gooman boo noppee nga ne suñ boroom lii jàngal naa ko sama waajur bu jigéen nee na kuy ñaanal yaari waajur da ngay jiital ku jigéen ka ndax moo ëpp àq ci yow boo noppee nga répété waat li nga defoon nga defaat ko weneen yoon nga ne ñaanal naa ko sama waajuru góor nee na lii ku koy def moo xam sa ñaari waajur yi dañuy dund wala dañoo faatu wala kenn ki day dund kenn ki faatu lu mu ci mën a doon boo ko saxoo julli farata gu nekk nee na dana mel ne mboolem loo séqoon ak ñoom ci wàllu àq matal ko kon nag ñaan gaa ngi noonu mel na ne ku ko mën a yaatal sax nga yaatal ko lu am solo la. su ko defee bu fekkee da ngaa dem ci armeel yi nag yonent bi sallallahu alayhi wa sallam la mu jàngale woon ci ay armeel daa waxoon ne boo ñëwee de da ngay nuyu waa armeel yi asalaamualeykum diyaara xawmi muminin loolu la waxoon nee nga ñëw ne asalaamualeykum yéen sama mbokki julli ñi nekk ci armeel yi ndax ñi faatu dañuy dégg de dañuy dégg bu baax nee na nga nuyu leen ni leen yéen de da ngeen ñoo jiitu rek waaye yàgg darañ topp seen ginnaaw yàlla na leen yàlla jéggal loolu moom waa armeel yépp nga koy nuyoo boo demee ba war a ñaanal ki nga war a ñaanal nag moo xam ku mu mën a doon su boobaa rek loo mën ci alxuraan nga jàng loo mën ci salaatu ala nabi nga jàng boo noppee yéene ko yool bi ne suñ borom lii ma jàng de maa ngi ñaan yool bi yàlla na nga ma ko defal addiyee diw mii tudd ka nga xam ne moo fa nekk ta boo noppee nga boole ci waa armeel yépp daanaka mboolem ñi nga xam ne ñoo fi nekk ak mboolem jullit ñëpp su ko defee rek noonu la boo leen mënee jéggulul nga jéggul leen boo leen mënee sàkkul maanaam xettal nga sàkkulu leen rek loolu rek la su ko defee ñaan gu njëkk yi nag moom baax na lool ci yaari waajur moo xam dañuy dund moo xam dunduñu wallahu taala. léegi-léegi ñu ne jamono am na promotion 100% la Expresso moo gën a dàq 300% la fekk yaa ngi ñaari promotion yoo yëgul muy sa ndey ak sa baay te ñooña boo leen xasee suul war naa ci yàlla te amoo seen promotion ci ngërmande loo mën a sonnati ci àdduna du kenn mun la tere torox waaye ñoom ñaar buñ la xasee gërëm dangaa mel ni ku ñu déclassé loo yóotu jot ko dañ la jiiñ sax loo mënut. ahlan wa sahlan fi Nuurul Huda TV.